yow kon da ngay liggéey ba léegi. man ba fii may waxe ak yow bërki démb rek ñaw naa ñaw boo xamante ne bi moom laa bëggoon a sol sax ci plateau bi waaw te maa ko ñaw ci sama loxo maa ko dagg ñaw ko. ay ca murit. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara ñu dellu siwaat ci seen jataay bii di jataayu xasida di jataay boo xam ni dañ ci dalal ay jàngkati xasida waxtaan ak ñoom ci njàng mi ak xam-xam yi nga xam ni nekk na ci waaye sew-sew yi nga xam ne nekk na ci ak it taxawaay bi nga xam ni jàngkatu xasida bi war na koo am wala comportement bi nga xam ni jàngkatu xasida bi war na koo am wala lépp rek lu aju ci biir njàngum xasida loolu mooy am ci jataay bi tey nag ñu ànd ci ak kenn koo xam ne xam ngeen ko bu baax taxawaayam ci njàngum xasida mu yàgg ci lool am ci taxawaay bu dëgër taxawaay bu am solo muy Serigne Abdou Lahad Diouf Serigne Abdou Lahad Diouf jàngkatu xasida boo xam ni miin ngeen ko bu baax a baax Serigne Abdou Lahad ñi ngi am mbégte dalal la fii ci jataayu xasida di la nuyu di la ziyaara ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi ñuy bàyyi xel. jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di jiital ci nuyoo bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal yàlla mu yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gépp di am mbégte bu baax ci jataay bi ñu def ak yéen muy jataayub xasida moom dal na xel sawar nañ ci lool. jërëjëf sëñ Abdou Lahad xam naa li ñuy njëkkee rek mooy ñu barkeelu tuuti ci njàng mi balaa ñoo dugg ci waxtaan wi. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kun katiman li durri wal busatanal xasdan wa talul jila ya mutaallimu la tuksiri shakwa fakun tajallidan hatta tazunnana su annaka mun'amu fal ilmu la yu'ta liman yakhsha tawa bal rabbuna abdan shaburan yulhimu daawim ala darsil ulumi mutali'an yaa wayhatim sin li tawaayata jamjam laa tastaqil bi rizqi israful wara mutakabbilu rizqal lazi yata'allamu waqsal ilaha lidinihi mutahafizan isla yanalul ilma azin mujrimu na'il kawa'iba wal khawaniya wa'tazil in tadnu minha min radan la taslamu la tastari dunya bi ukhra ya
fata man baa nuuran bidduja fa sayandamu. jërëjëf sëriñ Abdou Lahad ci njàng mi ku ko dégg rek xam ni njàng mu am solo lay jàng. fii ñu la fekk tey mooy daara ji nga xam ni da nga ko taxawal fas yéene ci teg ay jéego yu am solo mu jëm ci njàng mi muy jàngale fi njàngum xasida yitte ju rëy la waaye itam lan moo sabab lu ni mel. waaw kay jërëjëf. maa ngi jéem a tontu ci laaj bi ngay laaj ni yitte ji xam naa li ci njëkk mooy bëgg-bëgg rek bëgg-bëgg bu ñu am ci njàngum xasida ba ñuy ndaw ba fii ñu toll nii saa su ne rek ñuy gën di xalaat naka la ñuy def ba mu gën a tegu ci yoon ak naka la ñuy def ba mu gën a yaatu ci surtout ci ndaw ñi. loolu xalaat boobu nag laa topp di ko topp ba yàgg rek ma ne xaaral ma jéem a fexe ba sàkk barab boo xam ne day nekk barab boo xam ne dama koy tuddee centre formation xasaayit nga xam ne nii centre formation waaw xasaayit nga xam ne nga formé ab jàngkatu xasida waaw formé jàngkatu xasida rek moo koy tax a jóg. naam dañ fi jàngale alxuraan sax waaye lii yitte ji dëgg-dëgg mooy formé nit ba ñu mën koo wooyee jàngkatu xasida mu mën a wuyoo jàngkatu xasida xam nga ñu lay wooyee jàngkatu xasida taxul nga doon jàngkatu xasida. dëgg la dafa mel ne daa am ay éléments yu nit ki war a boole ba mën a doon jàngkatu xasida. loolu nag ay daaja ngi ci baata ngi ci xuruufa ngi ci ba ci toogaay sax mi ngi ci. nga xam ne nit ki ni muy dale baa ci alxuraan jàng ba mokkal alxuraan foofu la mën a dale baa ci njàngum xasida ba doon ab jàngkat. ala kulli xaal xam nga loo gis lu ne rek dafa am lu muy àndal. maanaam njàngum xasida boo ko xoolee nit ki war naa tàggat jëmmam ba nga xam ne tey borom xasida yi bu teewoon sax nga mën a toog jàng ci kanamam. dëgg la loolu nag nit ki da koy def wala yàlla baaxee ko wala ñu tàggat ko ci. loolu nag daa bokk ci programme bi may suivre. waaw beneen bi ci topp mooy li ñuy wax harmonie. muy lu jafe mook taalif ñoo bokk yem muy fent daaj. fent daaj ak taalif dafa jafe. waaw daa jafe waaw. ak it ñàkk complexe. maanaam nga xam ne fu la njàng mi fekk rek bu ñu laa jàngal. nga jàng te doo rus ci li ngay def ndax da ngay wóolu li ngay def. loolu lépp dañ koy tàggat ci nit. toogaay bu boo xam ne da ngay tàggat sa jëmm ne cocc jub yar sa jëmm ba nga xam ne booy jàng doo xool. ku lay seetaan wala ku lay jox dara. wala am na sax léegi njàng mi dem na ba da ngay gis sax kuy jàng ay nit di yàggaayoog. wala mu yëngu-yëngu boo xam ne boo tàggatut sa jëmm wala tàggatuñ la. da ngay dem ba da ngay daal di bàyyi li nga nekkoon di xool loola. dëgg la yooyu yëpp nag bokk na ci programme bi. dëgg la ñi bàyyi xel ñëpp ñu ngi leen di jégalu xam naa dañoo nekk ci sànce. moo tax léeg-léeg buru beeg yooyu ngeen jégal ñu ko. tey ci xayma fan ci tolluwaayu njàng mi boo doon xool njàng mi ca démb ba léegi fii ñu toll nii. jaamel ni ñiy jàng xasida bari na ci kuréel yeeg. ñuy jàng awook ñiy rajas waaye boo ko doon xayma ci tolluwaay bi fan la njàng mi toll. waaw njàng mi macha allah mi ngi gën a yaatu bu baax. ndax xasida yi moo mel noonu sëñ Tuubaa mbiram moo mel noonu itam. waaye nag ñun ci wet gi nga xam ne moom laa sañ a wax muy jàngum dëbbee ñu lay awu. nga xam ne jaar naa ci yu bari nag jaar naa ci njàngum kuréel. waaye jàngum dëbbee ñu lay aw daal moom laa gis ne moom. laaj na ab liggéey bu yaatu. ndax jamono ji bari na. bari na ñu ko bëgg waaye dañuy jaawale ñaar. jàngkat ak waykat. jàngkat ak waykat. sa baat mën naa neex. nga topp baat bu neex bi. ba mu jëmee la ci wet goo xam ne daanaka waykat ngay gën a nuru. waaye jàngkat nag buñ xasee ba wooye la jàngkat rek li war a njëkk a nekk ci sa bopp ak ci sam xel mooy da ngay def yitte. ci xam lan mooy njàng mi. xam ne araf yi ñuy wax nii. ay lettre la yoo xam ne. du olof du bambara du nasaraan. arab la. arab am na baat boo xam ne boo ko yàqee.
bu doonoon baat buy tàgg sax mën naa doon safaan ba maanaa mi ngay dagg nga jéem a xam loola moo ci jiitu beneen bi ci topp mooy du lu la neex daaj ndax ni araf yi yaroo ni la daaj yi war a yaroo te njàngum dëbbi mii ñuy jàng nii dafa am rek luñ ci rax lu ñoo xam ne man génnewuma ci kenn maa ngi ci sax man lu ci bokkul loo xam ne buñ ko seppi woon ndànk sànni ko fee rek di jàng araf yi xaside yi rek teg ko ci yoon wi ñu ko war a teg loolu dana mujj àgg foo xamante ne bii ne mën naa kawe suñ njort dëgg la waaw boo seetloo fi mu ne dem na ba ñi nga xam ne ñi ngi jàng njàngum kuréel sax dañuy jël daaj yu njëkk ya Baye Cheikh Fall Xattaaba ak Baye Mut Sàmba ak ñu mel noonu di jël seeni daaj di ko jàng te loolu lu baax la waaye ñun ñii nga xam ne ñun ñoo jaar ci njàngum dëbbee ñu ñuy awu ñun ñoo ci waroon a liggéey ba nga xam ne yi ci bokkul te di ko ci boole yooyu la ñuy seppi teg ko fee rek te loolu lépp jafewul dëgg la Sëñ Abdou Lahad ni mu ko waxee rek bu ñu xaymaa njàng mi ci démb ak tey mel na ni mi ngi gën a bari ñu baree bari ay ndaw yu bari ñu ngi dugg ci njàng mi di ci ndax seenu bëgg Serigne Touba sóobu leen ci waaye ni ko Sëñ Abdou Lahad waxee war nañuy góorgóorlu ci qualité bi mooy di jàng daaj yoo xam ni xëy na daaji cosaan la ndax fent air wax na ko ci njëlbeen gi dafa jafe waaye itam bañ a topp neexaayu baat bi ba mu la yóbbu ci ay way ba ku la dégg di la jaawale ak keneen kuy def leneen lu bokkut ak njàngum xasida waaye Sëñ Abdou Lahad ci njàngum xasida ak mécc am na ñoo xam ni bi ñu tàmbalee jàngu xasida lañ bàyyi seen mécc mañ nekkoon am na ñoo xam ni dañoo sóobu doon ay ndaw rek di jàng xasida te amuñu mécc njàngum xasida ak mécc jërëjëf loolu saa su ne maa ngi ci wax lu bari ndax yàlla dañoo defal tawféex yi ki ma yar man muy sama mag ñu bokk baay muy sama taawu baay daana jàng xasida ndax daana aw Baye Cheikh Lo muy sëñ Njaasi Juuf ca Kawlax yàlla na yàlla yokk yërmandeem amiin waaye daf koo boole woon ak tarbiyewu sëriñam muy sëñ Manaar mu baax ma ba mu wàcce ko mu dem ci waajuram boole kook magam mu jàngal ko métier ñaw ba mën a ñaw lool boole ñaw bi ak yeneen yitte yu mën a doon bi mu àggee foo xam ne xëy na mënatut a doon kuy aw am njàng wala kuy doon ab jàngkat mu wéyal métier naka jekk loolu la def ci ñun loolu itam ñu ngi koy lancé ci mboolem ndaw ñi ba ci mag ñi yenn ñi sax ñoo xam ne liggéey ndigalul suñ borom la yonent yi sax dañ doon liggéey sëriñ si dañuy liggéey ñu baax ñëpp dañuy liggéey njànguma xasida yow la neex naam warugar la waaye yow la neex wala yàlla may la baat bu neex wala nit ñi bëgg la ci nga di ko def waaye lee luwaa la buñ teg ci yow liggéey ak jaamu yàlla ndigalul yàlla la ndigalul sëñ Tuubaa mi ñu yaakaar la ma jàpp ne nag ndigalul yàlla lu waay mën a def waroo ko oyofal yow kon da ngay liggéey ba léegi man ba fii may waxe ak yow bërki démb rek ñaw naa ñaw boo xamante ne bi ne moom laa bëggoon a sol sax ci plateau bi waaw te maa ko ñaw ci sama loxo maa ko dagg ñaw ko sama atelier ngi fee ci sama buntu kër machine yaa nga fa damay am mbégte sax ci nit fekk ma toog ci machine bi nii di dagg di ñaw te léeg-léeg maay dem ci marché bi jënd bis bi ak ya ca aju ñëwaat ci kër gi te yàqaluma bu ma waree dugg ci tànt bi jàng xol yi sedd wàññiwu ma dara ndeysaan loolu lépp nag xasida yi boo koy jàng te gëm ko te di ko teewlu dafa am lu muy def ci sa jëmm mooy day dindi diis ak rëy ak complexe ci yenn yi dëgg la ndax bari na ndaw ñoo xam ne jàpp naa ne yu bari li leen ko yóbbee mooy entourage waaw vedette nga waroo def lii waroo def laa war a def laa wutal ménageur nëbbal sa bopp defal lii dañ lay aj ba nga àgg foo xam ne coono la lay mujj juralaat doo moom sa bopp dëgg la waaw da ngay dem ba nga xam ni métier mi nga nekkoon wala boo daan jàng sax boo moytuwul da ngay bàyyi jàng mi ndax dañ naan la àgg nga foo xam ne léegi waratoo def lu dul jàng problème bu rëy rëy la boo xam ne yàlla na ko yàlla saafara surtout ndaw ñi da ngay nekk ci kër sama kër yëpp laa boole yemale ndax li may wax lu ma xam la di gone
tàmbalee jàng xasida am fukki junni dem ay jàng ñu jox la fukki junni nga defee ne am nga àdduna ak li ci biiram da ngay daal tàmbalee seex boo tëddee di nelaw bala ngaa yeewu di disbar nga julli tëddaat añ tëddaat solu ba jekk yor sa kurus dem fenn di xaddamiku ak di seexlu defe ne ak nga fenn loolu xelum xale la ku koy def maa ngi ñaan nga bàyyi loolu message la bu may lancé ndax li may wax nii am naa sañ-sañ wax ko ndax ci laa bokk tey yàgg nga ci te yàgg naa ci te xam naa ci dara te defuñu woon noonu ñun ko kuy jàng xasida ba xëy am ay njaboot yu jàng xasida yaakaar naa ne ala fii may waxee ak yow 1984 ak léegi du at yu ndaw 1984 laa njëkk a dem rajo Kaolack fekk fa ko ñu Ablaye Dior yàlla na ko yàlla yërëm moo defal ma enregistrement maak sama benn moromu dongo bu ñuy wax Thierno Sarr ñu jàng fa benn band maa ngi koy fàttaliku keroog bi ñëwee sax xaw nañ ñoo duma ndax jàpp ne teel gi ñu teel a def loolu teel na ci ñun boobu fii may waxee ak yow tàggoo maa ngi njàng mi te wallaahi lancim bu ma bëggee doxi sama yitte doxi ko te bu jàng jotee damay jàng dëgg la li ñu bëggoon a laaj rek balaa jotaay ba di sori mooy li nga dund ci njàng mi loo xam ni neexu la maanaam nga fàttaliku ko nga xam ne soo ko fàttalikoo maanaam du la neex ci waxin wala li nga xam ni bokk na ci yi ëpp mbégte ci yow boo ko fàttalikoo mu neex la lool. waa jërëjëf xam naa ne li ma weesu ci njàng mi bokk na ci li ma gën a mettit lu mooy maanaam ñàkk bee xam dëgg maanaam dayo bi waaw lim laaj ba tax ma jox ko àqam kon xam naa ne dëgg ni danañ weesu fii nu toll nii ndax bu njëkk bëgg rek moo ñu ci dugaloon waaye taxuloon ñu boole ci nag yittey gëstu lii ñuy def nii lu mu doon loolu nag ay at la ba tax na bu may dégluwaat yenn bande yi wala may xool yenn image yi daf may metti waaw ndax dama naan lii bu démb doon tey ba ma am xel mi ma am tey nu ma ko defee nii waaw loolu bokk na ci bu démb doon tey ba nga am xel mi nga am doo ko defee nii bu démb doon tey ba nga gën a xam nga day xasida yi waaw doo ko defee nii ndax bu njëkk dañ ko daan def ngir bëgg rek te itam bi bëgg gi amee maanaam dañuy topp bëgg gi rek di dem waaye yitte ji nga xam ne mooy tax nga xam li ngay def lu mu doon ba mën caa jariñu tey ak ëllëg loolu amuñu ko woon bëgg gi rek lañ amoon loolu nag àdduna day dox di dox ba nga xam ne lu àdduna gën a dox ngay gën a am ay xalaat nit itam am xelam day màgg jëmmam di màgg te it bu dul dara itam jamono it day dox ba fekk la foofu dëgg la jamono ngi nii boo xam ne képp ku xalaatul gën a sellal li ngay def surtout xaside yi moom jamono mi ngi lay raw moom dëgg la waaw xaside yi moom maanaa sëñ bi tayam ju ne day gàcceel démbam li la ci gën a neex waaye li ma ci gën a neex nag moom mooy tawfeex ji ma ci yàlla defal toog jàng ci kanamu njabootug sëñ Touba waaw loolu bu ma nee njabootug sëñ Touba danaa jukki kenn muy Cheikh Mouhamadul Mourtada yàlla na yàlla yokk ay leeram jàngal naa ko ci ay waxtu ak ci ay barab yoo xam ne yu wuute yoo xam ne loolu sedd na sama xol fii ci daalu alimul xabir muy ndaam nekk na cib xayma nii yor jukkib alxuraan ma nekk ci ginnaaw xayma bi di jàng waxtu guddi ginnaaw gee muy teewlu njàng mi fee ci Gàmbi nekk na ci jukkib alxuraanam nii guddi yor ko nii ma toog ne di jàng li ma xamal ne mi ngi teewlu njàng mi mooy bi ma jàngee ba noppi ba ñëw di ñaanlu def ne ma naa jàngaat ba ci kanam loolu dal na ma Amérique dal na ma Espagne dal na ma Allemagne dal na ma Portugal dal na ma ci barab yu bari waaye bi ma ci gën a yéem nag mooy guddi gàmmu fii ci këram gii gàmmu gi mujj may jàng ba yàgg ma seen bunt bi féeteeg néeg bi mu ne ñu ubbi bunt bi kenn ca waa kër ga wax na ma ne sëñ bi moo ubbi lu bunt bi ngir bëgg gën a déglu njàng mi te loolu li ko confirmé mooy bi ma xëyee
bi may ñaanal am na lu mu yëkkati jox ma waaye da caa booleeg ne ma gis nañ Pastef bi ngi lay sant bu baax ci njàng mi daal di may ñaanal waxuma nag yeneen yi ma defal ak fi mu ma jëlee ak niveau bi ma àggale loolu bokk na ci li ma gën a neex beneen bi ma gën a neexaat mooy jóge gi ma jógee Kaolack ñibbis ci dëkkub Serigne Touba bii loolu jural ma ak yokkute goo xamante ne bii ni man xam naa ko ñëpp xam nañ ko muy fa mu ma jëlee daal ak fi mu ma indi loolu bokk na ci li ma gën jërëjëf sëñ Abdou Lahad xam naa ni ci mu jëntalu waxtaan wi fi ñuy jeexale rek mooy ci projet bi nga am muy daaray xasida ji fan la toll ak fan nga ko bëgg a yeggale ok jërëjëf boo gisee émission bi ma taam woon ñu defe ko ci daara ji mooy jamono yi moom damaa gisul dara lu dul daara ji sama kër nga noonu ci tableau hôpital bi waaye yàlla xam ne sama kër benn kilo ciment sax defuma ko fa lu ma am fii laa ko bëgg a def ci daara ji dëgg la ndeysaan daara ji nag man daaraa ma defal li ma am bu ñuy wax Abdou Lahad Diouf jàngkat xaside yi moo ko defal gannaaw xaside yi defal na ma teraanga ju ne yóbbu na ma màkk ay yoon may soxna may oto macha allah may dëkkuwaay dem ba may ma njaboot gu koy def sax ak ñu may roy man bëgg naa defal man tam liggéeyal xasida moo tax ma créé daara ji fii ci jannatul maxwa ci wetu kër maam Cheikh Ibrahima Fall may fàttali ne daara ji itam sama turandoo laa ko tuddee muy Cheikh Abdou Lahad Mbacké ndax xam nu meloon ci alxuraan xasida dëgg la daara ji nag tàmbale na li ci njëkk mooy maa ngi koy defal ay nekkuwaay muy ay bâtiment boo xam ne li ma bëgg a def ci biir bâtiment yooyu lay ne gis ngeen ko dem na baraase fii ngeen ma fekk nii ci la bokk njàng mu alxuraan mi itam tàmbale na sëñ daara bi léegi la dem seen dëkk naweti waaye démb rek boo ñëwoon da nga dégg xale yi jàng alxuraan di kuréel xasida li ma ci namm nag te am ci pas-pas mooy woo ndaw ñi ak ñi ma bokkal gis-gis ak ñi ma bokkal yéene ñu daje fii xam ne gis naa ñuy tàggatu ba mën a fecc ñu baal ma ci wax ji dëgg la gis naa ñu tàggatu ba mën a karaté gis naa ñu tàggatu ba mën a football dëgg la ñii dem ba ci am ballon d'or ñii am lu ne ma bëgg ñu tàggatu tey ba tey jii bu sëñ bi ñëwaatoon wala sëñ Muntaxa woo la tey am ay gan ñoo xam ne dañoo bëgg dégg njàngum xasida mu leer bu la tegee nii nga jàng doo ko rusloo sa bopp loolu nag jafewul lu ñuy waxtaane la bëgg ko def ci yitte rek nekk ci xasida yi moom man naa gàttandu ko ne loolu daal maa ngi ci tàllal loxo képp koo xam ne yaa ngi may dégg di ci sàkku ñaan di ci sàkku ndimbalul sëñ bi di ci sàkku ay xalaat itam ak bépp moyen nag boo xam ne nit mën na koo jàppale ku am ambition ci lii xaaruma ko nag ndax yaakaar naa gis ngeen li fi taxaw nii ci la bokk sax ci la bokk am naa ci nag ndigal ndax ndigal dafa am solo waxtaan naa ci ak sëñ Muntaxa jox na ma ci ndigal yebal na fi ay ndaw yu teg xeer wi ñaanal na ma ci léeg-léeg it ma dem di ko yeesal tolluwaay bi fi mu toll waa lii rek mooy sama bëgg-bëgg Abdou Lahad daal képp ku ko bëgg a dimbali wala nga bëgg koo jàppale maanaa yoral sa piis jox ko mu ñawal la nga fay ko wala nga am sa xalaat wala nga am sa benn sa aku ciment wala sa benn kilo ciment dimbalee ko ci daara ji waaye man bëgguma leneen lii laa njëkk a jiital ci sama bëgg naa sax leneen waaye li ci jiitu ci bëgg-bëgg bi mooy lii dëgg la sëñ Abdou Lahad waaw kon sëñ Abdou Lahad Diouf képp ku ko bëgg a dimbali daal daara jaa ngi nii mën nga ko cee dimbali murid yëpp la ko defal jullit ñëpp itam la ko defal ndax njàngum xasida képp koo xam ni bëgg nga ko valoriser maanaam am na valeur ba noppi ndax ki ko bind moo ëpp valeur ñëpp kim ko bind jëmale ko ci moom moo ëpp valeur ñëpp li mu doon wax mooy li ëpp valeur ci kaw suuf kon ku ko bëgg a dimbali yaa ngi dimbali lislaam yaa ngi dimbali yoonu murit kon daara jaa ngi noonu xam naa du ñàkk dinañ ci dalal ci yeneen jotaay sa njaboot sëñ Mourtada Diouf sa doom ak sëñ Ndiasse Diouf sa doom incha allah kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ñu bàyyi la nga wax kàddu yi ngay tàggatoo. jërëjëf xanaa di sant bu baax di gërëm di leen sant yéen ñi ci yitte ju yaatu ji ngeen def dox ay jéego ñëw ba fii ngir bëgg a gën a yaatal rek liggéey bi di sant bu baax a baax sama mbokki taalibe yee nekk ci Amérique nag muy sëñ Moustapha Guèye sëñ Habibou Diop
waa Detroit yooyu ba ci waa New York ba ci waa Angleterre sëñ Moustapha Jaxumpa ñoom ak mboolem ñi nga xamante ne bi ne ñii yaay daara ji lañ ñii bàyyi daara ji lañ di sant bu baax a baax soppee Abdou Lahad Diouf itam ci njiital sëriñ Hassan Ndoom ak soxna Awa Jong waaye di ñaanal askanu Njuufeen bi ma bokk ci njiital Baye Bassirou Diouf ak sëriñ Sohibou Diouf mi nga xam ne mooy porte parole bi ndax ñoom it ñu jàpp ci daara ji lañ di ñaanal ñi am yéene lu mel nii lépp itam yàlla kàttanal leen di siyaare sëñ Mbàkke Cuun ca Philadelphia di siyaare soxna Astu Fall ca New York ak sëñ Papa Kan ma jaara bàyyiwuma kenn daal xam naa bu ma bëggee lim du tax ma matal waaye di ñaanal ñëpp rek jàmm di sàkku itam ci yéen ñaan jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Abdou Lahad jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéen ngi doon bàyyi xel ci jataay bi di jataay xasida tey jii ñu dalaloon sëriñ Abdou Lahad Diouf muy jàngkatu xasida tey jii ñu fekk ko ci daara ji nga xam ni mooy daara xasida ji muy taxawal fii ci Touba nekk fii ci pàkki Baye Fall yi ñu jégalu bu baax nag bruit bi ndax dañ ko fekk ci sànc bi ñu jégalu bruit yi ngeen dégg yëpp di gërëm bu baax Serigne Mbacke Mbegere mi nga xam ni moo nekkee ci wàllu caméra bi di gërëm Serigne Moustapha fële ci États-Unis di gërëm itam sëñ Abibou Diop di gërëm mboolem ñi doon bàyyi xel ñëpp ak fu ngeen mën a nekk ñu jox leen dig daje ci beneen jotaayu xasida wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.